teg sëñ bii moom moo nekkoon président ca France waaw. seetaan lu ñaaw lii di am sëñ Tuubaa de baal nay noonu waaye yàlla baalu la foofu laa bëggoon a ñëw sax parce que gars yi nettali histoire sëriñ bi lu ci ëpp bu ñëwee ba ci sëñ bi ba mu demee géej gi ba ñëw dafa wax ne jéggal naa noonu yi mais tamit. suite bi daal mel na ni. jéggal non xam nga jéggal mooy lan toppoo leen dara sëñ Tuubaa bu ko neexoon tey ñu koole leen procès wala nangam naan parce que dañ koo tooñ te jamono boobu nag bi mu ñibbisee fekk na àddina commencé civilisé te kon da ngay gis ne sax nangu liggéeyu sëñ Tuubaa tax na àdduna commencé nit ñi di def évolution di commencé raisonner waaw di bàyyi jaay doole gu bari parce que esclavage xëyul xëy ñii du ay nit ñu ñuul rek ñoo xeex pour esclavage kii xeex nañ jeex mais ay tubaab ni ñoom dañ doon bañ esclavage bi tubaab yooyu doon bañ esclavage bi pour li ñuy def nit ñu ñuul yi dañ leen doon jàpp di rey naan dañ leen a war a rey parce que dañoo weddi dogalab yàlla tubaab ni ñoom dañ ne ñoom teg ko nag ci église bi wala teg ko ci wàllu judaïsme wala nangam loo xam ne du li Isaa jàngale maanaam ñi koy certifié comme li ngay gis nii léegi danaa ci ñëw léegi ñi koy def ci l'islam am na ak même ñi koy def ci yoon wi am na maanaam jóge ci mbindum Jésus Christ ne maanaam ñii nga xam ne ñooy bañ ñu neew noot nit ñi ñuul ñi wàccoowuñu ak dogalu borom bi parce que yàllaa dogal ci nit ñi ñuul ñi du doon ay jaam ñu war leen a teg di leen def nangam ñooñu lañ doon wooye les abolitionnistes mooy ñi doon bañ ñu doon bëgg ñu abolir esclavage ñu leen jàpp di leen rey kon nit ñi ñuul ñi doon nañ xeex pour bëgg a mucc waaye ay tubaab it doon mujj nañ di leen xeex la kon ngay gis ne kon dafa loolu nag dafa tombeek ñibbi si sëñ bi nag bi mu ñëwee dafa ne baal naa ñëpp waaye ndax yàlla baal na ñëpp déedéet kii ma lay wax ñu koy wax Sadi Carnot waaw mën nañ ne seul président France ci histoire France bu ñu assassiné en plein pouvoir ñu jam la rey la kooku ki ko rey moom benn italien la may bañ a voilà mooy image bi nga gis paaka bii la ko jàpp Sadi Carnot moom bi mu faatoo ki ko wuutu moom la ñuy wax Félix Faure Sadi Carnot moom am na mbedd muñ ko tuddee Rue Carnot dañuy fekk tubaab yi gën a ñàkk jog xam nga boo fekkee tubaab bu trouvé benn remède sax wala benn machine wala benn appareil sax nga tuddee ko mbedd Sénégal man aw ma ci problème parce que man citoyen du monde la man jàpp naa ne sëñ Touba yeyoo na ñu tuddee ko mbedd Amérique yeyoo na ñu tuddee ko mbedd Italie kon man aw ma problème ñu ñëw tuddee Jean Paul II ku mel ni Jean Paul II tey man buñ ko tuddee woon am mbedd Dakar aw ma ci problème buñ ko fi tuddee école aw ma ci problème mais Sadi Carnot quand même tuddee ko loolu saaga la kooku la ñu tuddee Rue Carnot loolu yaatu na fi de waaw baal ma ñëw xam nga laata tur yi ñi Ousmane Sonko doon changé seen i tur ñoom dañ doon xeex ak askanu si yéen askanu Casamance danaa ci ñëw ba rey ca ñu bari ñu léegi Sadi Carnot laa wax waaw xam nga deena Félix Faure ñëw Félix Faure ci fekkee ni ñuy jaayee doole sëñ bi di leen ko sax digal parce que ministère affaires coloniales mooy validé mu doog a validé kooku day cessé conseil des ministres président bi mooy nangu décret bi doo ko nangu kon Félix Faure moom it dafa dee reyuñ ko waaye ci biir palais fu ñuy wax Salon Bleu c'est Élysée fa la faatoo lu ko faat jabari jàmbur bi mu doon sëyee xeeb boppam naan Viagra doos ba yéeg mu faatu jabari jàmbur la faatoo ne dumu ba léegi mooy ki gën a ñaaw histoire di France moom la ñuy wax Félix Faure moom it tuddee nañ ko mbedd fii waaw ña fay jaar ñëpp ñi ngi saaga seen bopp kooku ki leen wuutu moom la ñuy wax Paul Deschanel mooy kii ci suuf waaw kii moom it ba tey ay décret fekkee gisut sëñ bi waaye ma nga woon fee di joxe décret moom it laata muy faat dafa dof ba soli sagaram faatu ñu doog koo mën a xaw ma daal di ñu mu doog koo mën a décider pas faatu dafa ne moom loxoom la daan yónni rek moom jotutoon a ñëw sax moom waaw seeni loxo même ñaar ñama lijjanti seeni loxo waaye nag ma ñëw ci Louis Guillaume Moutet moom nga xam ne tey moo nekkoon gouverneur yi fii sénégalaise moo nekkoon bi muy sànq lu sëñ bi sax dafa boole woon ñaar yi AOF ak sénégalais parce que lieutenant Sodié moom lañ waroon a def mu jiite AOF bépp gouverneur général mais moom comme Sodié jotul woon a ñëw te xale la woon
léegi Guillaume Moutémi moom moo nekkoon gouverneur Sénégal ba pare nekkaale gouverneur général AOF ak yooyu moom nag moo gën a mettile ñu ko yàlla mbugal fa dem ci benn île fu mu doon bànneexoo comme foofu dafa amoon montagne yu tiim dëkk bi montagne yooyu ñoo volcan ba wolu li ñuy wax volcan nga baatu wolof boobu volcan sax da ngay gis ne ci wolof la gongi ko betteex ba tuuru mbooleem ku fa doon bakkan buy nooyi faatu donc moom ak jabaram kenn rek moo fa mucc benn waaye buñ jaaroon doole tëj ko ci benn kaso boo xam ne dafa fa mu nekk dafa kawe kooku donc moo ci mucc ña fa newoon 28,000 personnes yëpp a faatu 28,000 personnes ñoo faatu waaye ki nga xam ne mooy Leclerc moo dégluy fen dolli ci mu gën a bon moom dafa dem ba seedeel boppam ne lim daan topp di ko troxel sëñ bi moo këpp ci kawam te bi mu koy wax boobu dafa commencé rek di ñàkk ka ami jafe-jafe waaye yamut ci loolu dañ ko fee mujj jële fii affecté ko Mali maanaam fu ñuy wax Soudan française moo doon Mali fa lañ ko affecté mu joteeg bambara yi bañ kort ko dem na ba bu demee gannaaw kër dayool bukul di ko jëfandikoo ba xëy faatu ba saxe ñu doog koo xam gis nga gaal gi yaboon sëñ Touba ñu koy wax ville de Pornambo waaw gaal googu sax yàlla da koo natt dañ koo géej maanaam dañ koo tasaat def ko feeraay boobu loolu la ñuy wax géej gi gaal googu ndax moo yaboon sëñ bi nga xam ne sëñ bi ba ci gaal googu nga xam ne bu ñu koy wax nag dafa am beneen gaal goo xam ne moo indi sëñ bi ville de Pornambo bi biñ ciy dugal sëñ bi manifeste bi def nañ ci turu mbooleem ñi ci yéegoon ñi wàccoon ci diggante bi ak yooyu yëpp ba mu des turu sëñ Touba moom lañ ci def maanaam dañ koo jàppe woon ne bu ñëwaat maanaam manifeste ba new turam sax newu ci nga xam ne buñ ko faatoon nii dañ naan benn samba booy buñ jàppoon nii la rek doo am sax foo leen toppee après mais li yàlla dogal waaye beneen gaal bi nga xam ne Maccio moom la ñuy wax Rio Maccio ville de Maccio nga xam ne mooy gaal googu moom nga xam ne mooy yëpp sëñ bi moom bi muy ñëwaat moom boole nañ ko ci manifeste te gaal googu suñu borom da koo teral ba nëga nii ñu ngi ko def musée nit ñi di ko siyaare moom gaal kon nga gis ne li ñuy wax l'arme du crime sax suñ borom épargné wu ko ci mbugal gi muy mbugal noonu sëñ Touba yi te moo ne sëñ Touba daa baale waaw sëñ bi baale na waaye suñ borom xam nga moom xam nga yii bu ma koy wax nag mooy bëgg nit ñi nit du nangu koy fooyee xelam man mii dafay neex torop nit di ma tudd di tudd di gën a kii ci man tuddal ma Kaye Maga Cissé wala bu la neexee sax nga indil ma ci sëñ ma Mor Mbaye Cissé mu mujj mii nga xam ne bokk na ma ak moom nag mais ca mu mag ma laa dajee jeeg moom maanaam xañ na loolu damaa mas a nekk ci xew nit ñëw waaw Abdoulaye Cissé nangam ba sëñ Mor Mbaye ma ne ko déet xamoo ma ba di ma way nag danga may laaj maay kan nga toog maa way mais pour wax ne nit ñi bu ñuy xam suñuy nax dafa am lu am solo te ñii ñuy wax nii ñëpp ñoo gën a puissant Macky Sall waaw Macky Sall amul pouvoir parce que yàlla daf koo booleeg donc ngay sëñ Bamba ñi nga xam ne seen i maam Thierno lañu woon ñi nga xam ne seen maam sëñ ñun bu ñuy wax ak bañ jëggaane wuñ ko fii lañ ko jëlee waaw seeni waaye bañkat lañu woon fii ay ay xool corona bi dañ jógee loolu nag kilifa yu leen jiite da nga ko war a accompagner moo tax sànq ma naan li ñuy wax statut spécial bi moom la ñu war a jël mais man bu boobaa du soxla ñuy jël ay Baye Fall yuñ ne dañuy kar di dóor nit ñi parce que dañoo sol yi wala nangam nit ñi sëñ Bamba rek la ñu gëm bu ay nit ñëw fii di ñu jaay ak ragal gis nga tubaab yi nit a leen jaayoon ak ragal wan leen ne sëñ Touba menace la ci ñoom ba ñu gëm ne sëñ Touba menace la te fekk sëñ Touba du menace ci ñoom gis nga sécurité Fall xam nga luy sécurité mooy yow ma taxaw war a assurer sa sécurité nit ma jékki-jékki rek gis ne nit a ngi ñëw war laa faat wala def fi nangam ak nangam wala def nangam ci immeuble ma woo ki ko war a gérer sama élément yi ñu dem jàpp waaju ba neutraliser ba jàpp ko te yow Fallou yaa ngi continuer di def sa émission loolu mooy sécurité sécurité du ñëw na non Fallou immeuble bi am na benn waay bu ciy waaj a def bombe looy def après est-ce que da nga def émission bi da ngay tiit loolu la ñuy wax am dañ lay rëtal kooku bëggoon naa ci ñëwaale ci question kii ni ñu ko waxatee général Moussa Fall bi ndax bi mu ñëwee lu mel ne li ngay wax ni moom la doon wax ci kanamu sëñ Mountakha ay yoo xam ne màggal gi kenn
du ko yàq duñ nangu kenn yàq ko genre yu mel noonu daal. waaw ak borom màggal gi ku ko xamul loolu mu wax nag dëgg la tamit borom màggal gi ku ko xam doo ko yàqal ndax loo ko def lu ñaaw wala réew mi sa kaw lay këpp léegi nag mu des nag lan mooy yàqal sëñ bi. waaw ak kan mooy yàqal sëñ bi. loolu mooy mbir gis nga Sénégal gii ñi fi tiijaan ak ñi fi dul murid sax dañoo bëgg sëñ bu baax. wér na man loolu mooy li ma gëm rawatina taalibe bi nga xam ne sëñ Touba lañ gëm. lu leer. Ousmane Sonko li ñuy wax ak keneen ak keneen ku ñuy wax ñoom ñëpp dañoo bëgg bokk ci njabootu sëñ bi xam nga dafa am lu ñu yàqaloon ci Cheikh Anta Diop. pendral ñu Cheikh Anta mu mel ni noonu sëñ Touba ñu jàppee ko ab athée ñi naan gëmul yàlla gëmul nangam yàqul dara ñu néew kii kilifa ñoo nanguloon Cheikh Anta fii. ku mel ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma sëñ Saliou. waaw nangul sëñ Cheikh Anta li sëñ Cheikh Anta yow koo xam ne sa wayjur wu jigéen sëñ maam Seera Fall ko yoroon koo xam ne Cheikh Anta Gaawaan dañ la tudde koo xam ne maam Seera Fall la dugal néegu góor yow sa lépp di murit ñu dem ba teg la ci pexem Senghor sab noon xëy wut ay nit yu koy kàccal ba ñu yàq sa der wax nit ñi nangam ba niñ la waroon a jëriñoo kenn jëriñoo wula Ousmane Sonko ak loo mën a wax bu doon ab salafiste bu war a jàkkaarloog yoonu murit mais sëñ Touba yàlla fayul na ko parce que ki ñu naan ab salafiste waaw moo dem tey ba ne groupe sukk waaw si tànki sëtam ànd ak say sët wax ne taalibe sa taalibe la maam Thierno rakki sëñ Touba la waaye taalibeem la waaw te bari na lu ñuy wax fii wax dëgg yàlla xam naa ne man yoonu murit suñ doon wax ñi ci gën a joué à part Serigne Touba waaw tey ñi ngay lim sëñ Modou Moustapha maam Thierno Ibra Faty ak maam Seyra Fall ak ñu bare maam cercle boobu maanaam am na ci ñoo xam ne ñëpp ci seen parce que gànkal ma xuréeja mii ma lay wax nga xam ne dafa bàyyi palam tey ni ñuy màggale buur seen nii gànkal ma xuréeja yow boo xamoon jaar-jaaram mais da nga xam ne moom it bu dee wax rek mérite bu buur siin am rek am na bu ko raw sàmbalaw ba penda mérite bu buur siin am na bu ko raw parce que li ko sonal yëpp nangul sëñ Touba taxoon te boo dawalee mbind mi di nga xam ne ku nanguloon sëñ Touba la kon dafa bari ñoo xam ne ci yoon wi dañ cee bàyyi seen trace sëñ bi nag moo tegoo loo xam ne kenn tegoowu ko mboolem luñ daan teg nit ku mel ni Mamadou Lamine Dramé mooy maami imam Dramé kooku dañ ko rey lan lañ ko reyee bañ gi sëñ Touba bañ la bañ ñu rey ko sëñ borom seetaan bi sëñ Touba rey nañ ko bëggoon nañ koo rey boobu laa bëgg a wax yàlla nanguwut mboolem luñ teg Mamadou Lamine Dramé wala teg ko keneen ak keneen wala ci ñeneen ak ñeneen ñu faat mais ñooñu faaw ñu wax leen delloo leen seen ki ñu wax la Mahdi de Galoya Alpha Moussa moom kooku gën a xoromu fuuf biñ amul ci moom lenn luñ ko taxal dañoo dem ne liir juddoo ko borom natt ko mu faatu ji ñun nag suñu borom defal ñu sëñ Bàmba muy kéemaan goo xam ne li ñu yàlla defal ci sëñ Bàmba li mu koy def bariwul de fekk lu exception maanaam yàlla loo xam ne nit ñi xalaatuñ ko xam nga yàlla li nga man du la fa fekk dañ ne yoon ci yàlla Moussa sax su ko Firawna jotoon ci diggante këram ak géej gi fu mu ko fa jot da koy rey waaye bu nee ba sës ci géej gi doog a ñaan suñu borom ci lay ko yàlla doog a jox pouvoir bi nangam kon dafa war a def li mu def yëpp def yi fi nit yëpp ba mu des yu fi yàlla doog a ñëw ak yëfa sëñ Touba nag dafa def yi fi nit ba nopp ndax neewoon na natt bi biñ ko koy teg da ne ko ruu gi de la maanaam bakkan bi la saat ko ba xam lu mu àttan ak lu mu àttan waaye leneen lu mu mën a doon jom àttan na ko jom la wax kon tey bu ñëwee fii loolu ku mel noonu boo ko amee nga nekk porte parole yoon wa nga xamee nag maanaam moom la bokk maanaam porte parole man su may wax porte parole sëñ Bass sama porte parole la sa porte parole la ñun ñi nekk murid yëpp léegi nag li muy wax dafa war a refléter ak li ñuy nekk tey boo ñëwee ne Macky Sall def na li mu war a def yëpp wala Macky Sall ñëw di liggéey Touba
dañu waa Daar Rahman nanga ñun Daar Rahman daawul taa waaw ñu def bassin de rétention boo xam ne dañ ne woon ci xibla bu nekk lañ koy teg bassin boobu tey la désaliniser ndoxum géej maa ngi wax KMS 3 ndox mu wex xorom nga désaliniser ko bañ mën koo naan loolu bàyyi na ndoxum maam yàlla ñi jóge ci suñ borom wàcc sell taa mën na koo rendre potable bu ko rendrewul potable tamit rendre ko pour mën koo déedéet ak ndox moomu ci nekk noonu am tos a ngi ci parce que ndox mi muy romb ndox ak yooyu yëpp tool yoo ko suuxatee wàññi dangar gi ci nekk dana mën a suuxat gàncax waaw mais nga bàyyi ko foofu mu nekk problème ci Daar Rahman ñun daawuñ ami yoo yu toll ne ñi ngi ami yoo daawuñ taa léegi nabu Daar Rahman bi ndox mi remplir na ko ba mu màndi bay taa te loolu noonu dem fee ndox du bàyyi yoon sëñ Abdoulaye borom dër bi mu sañcee Daar Rahman ndox mi daan jaar ci sewnde yi naturellement moo daan xelli wala ngaan wuti Daar Rahman daje fa ko sëñ Abdou Mbacke fàkkaloon li ñuy wax bassin de rétention fàkk ko yaatal ko parce que ci ñetti séance la tàmbalee mu gëndali ko waaye ndox mi di jóge Touba ak yeneen dëkk yi ko wër di def ko versé moom mu yónnee ji woon Ndar ay bërigoy jën xëy jën yi ñëw fa noonu rek judd fa mel ni loo ji waaw déedéet wala lu fa sax yaay laay wax sax déedéet moom moo ko fa yar yónnee ay mag ñu dem Ndar jëndi ji ay jën def ko ci bërigo ñëw sotti ko ci dër bi jën yooyu di durante ba doon li ñuy wax borom jën joor ndox mu fay boy boole meññet yi nga daan gis ci àdduna bi li ñu fa njëkk a bay ma am na buñ may wax boo xam ne ay les années 30 dafa ñëw andi pañe boo xam ne mboolem luy meññet ci tool bi rek ëndaale ko jox ko sëñ Modou Moustapha addiya sëñ Modou Moustapha tiim pañe bi ba mu yàgg ne ko nga ne Abdoulaye yaa bay lii mu ne ko waaw mu ne ko yow de su la ñëpp royoon sëñ Modou Moustapha baykat la waaw maam Thierno Ibra Faté ko jàngal am na rapport bu ñu defoon boo xam ne ci Afrique ñaari sénégalais képp ñoo ci bokk kenn ki maam Thierno Ibra Faté la ki ci topp sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha moom bu dee ba yéem mbay mu sëñ Abdoulaye bay kon xam nga ne mbay mu moderne la sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi bay waaw ba mu ko yéem ba koy wax loolu kon loolu sëñ bi def mooy bassin de rétention yi Abdoulaye di defoon rek il a fallu que ñu am ku mel ni Macky Sall au lieu mu def continuité ku la defal grande muraille verte defal la bassin de rétention loolu bu ñu ko tegoon tey nit ñi du ñu jógee fii dem di def exode rural kon ndoxam Touba mi ñun ñu am problème mu ndox muñ naan ba pare am ndox mu ñuy sonal loolu xel attanu 45 milliards yi ñu wax def nañ ko ci loolu ay kàcc la Mamour Diallo bu ko waxee day kàcc na mu kàcce woon ca affaire 94 milliards yi moo ci ñëwaat gis nga kilifa waaw yabaate képp mooy fekk ku mel ni Mamour Diallo ne lëjj ci mbir Macky Sall nag bon loolu duñu bett ci moom waaw ku fekk nit dugg ci pharmacie waaw bëgg a jënd garab goo xam ne waroo koo jaay lu dul ordonnance te police bu gisoon pharmacie bu jaay garab bu ànd ak ordonnance dalaa kooko la war a jàpp yow nga dem fekk police bëgg garab mu ne la du ma ko jaay lu dul ordonnance loolu war nga cee xame ne comme sam réew su desoon ci pharmacien bi mooy sam réew aaru na loo ca tegal jànni kooku ba ñu mujj gis ci vidéo bi ay nit nga yónnee ay éléments ñu ñëw di jàpp si kooku loolu ñu wil pande ko ba ñëpp xam ko kooku warul woon a tey siggi buñ ko dàqutit waroon nañ ko wàcce tuuti ba nit ñi xam ne ku def lii la ci fekk mais lan nga gis dañ laa joxaat beneen institution boo xam ne ñenn ñi ngay ragal sax naan nangam ak nangam sax foofu lañ leen teg maam foofu da nga koo dolli ay ndomba tànk kon loolu day wane rek Macky Sall du l'homme qu'il nous faut waaw tey nga ñëw Laasana Gaañi Saaxo fii la taxawoon wax am na gan màggal daanaka sëñ Bass xaw naa dal ci kaw banaan ko nangama pourtant Laasana Gaañi Saaxo yëpp xam nañ ko ci jamono boobu léegi tey yow nga ñëw waa ji ñëw nga ne def nga fi li nga waroon a def yëpp def nga ko nit ñi di déglu Saa Wolof di déglu Saa Wolof man communication ci wolof nit mënu cee wax lu ma xamul ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm ay murid lañ ay cell lañ dëgg moom dañ koy wax soo ñu waxee dëgg fu mu man dëgg amul couleur ci man ki njaago bee ko wax wala athée bee ko wax wala yéefar wala jullit bee ko wax wala su ma sañoon nag am murid rek ko koy wax nag lu baax lépp su ma sañoon ab murid a koy wax nag waaye murid bu waxee dara nii loo xam ne noonu it ni ma koy bañale bu doon ab tijaanan ko wax wala ab yéefar ko wax it nu ko raw laa koy bañe ndax foo xam ne lépp luñ fay séentu mooy lu xelu lu yanu maanaa lu ngoomi seede nga ñëw wax loolu seede ko nature bi la weddi xam nga ba léegi nit ñi waxuñu
waaw da ngaa wax ne assainissement man nag damaa yaakaar assainissement la waroon wax. bassanisme. ah bien sûr. daanaka bassin la gën a niru. ay bassin waaw nga wax ko. waaw fu ne lay taade nga xëy suba suñ borom mi nga xam ne moom la yàlla yónni bi yonentam mu def yonent yàlla Mamadu nu ko nit defut ba am ci garaat yi mu am suñ borom moomu moo yónni mi xanaa Mikaayil moo ñëwoon di yàq màggal gi daa am benn waaye te keroog dañuy toog di waxtaan daje amoon ab tiers de la damay bëloot ba nag nii fi ñuy daje noonu di bëloot bis boobu ñu ne dañuy safar mais ñu tàmbali wax ji kooku ne sëñ Touba dafa ñaanoon am ndox moo tax ndox mi am Touba ndox mi sonal ñu ma ne ko déedéet sëñ Touba ba muy ñaan ndox mu salte mu bon mi taxul mu yokk man nag jàpp naa ne ñaanuk sëñ Touba du jaas ay nit danañ ñëw ëllëg defar dëkk bi ba mu jaar yoon te yàggatul ndax lii ma tàmbalee gis gone yi di ko waxante te muy tege ci dëgg gone yi bis bu leen suñ borom yeggalee tey ñu yoree doxal maanaam ab xalif ñëw fi jiital gone yi dëkk bi moo koy wax ñu mel ni Abdoulahad Maam Marème ñoom Abdou Khader Sànq ak yeneen nit ay sëñ nan Mara ki nekk fii ci kii bi sëñ Mbàkke Mara mais xoolal kooku xel mi ko suñ borom jox xam-xam bi ko yàlla jox ci wàllu état civil kooku buñ ko jagl doo kooku imaginer ñu fayloon kooku maire de la ville waaw bàyyi suñu lii ñu fi tegal complexe ba bëgg a dee déggooy tubaab moom waaw sëriñ bee ko fi teg mais moom waaw déet mais buñ ko fi tegee matewut du maire bu ñuy xam nga sëriñ moom bu fi tegee ku ko matewutul ñu ne matewoo ko rek xam nga nag man la sëñ kii galangal waxoon rek ci banque tànk bankutum xel man loolu laa gëm buñ ñu fi tegalee borom dëkk bu moomu dëkkam ma ne kan moomu dëkkam borom dëkk bu moomu dëkkam kay non dëkk bi sëñ Touba ko moom waaye am na ñun ñëpp waa déet waaw non ay jëwriñ léegi nag yow ki nga fi nekkal jëwriñ la day tànn ñi mu tànn mën nañoo baax man maa ngi sëñ Bass wax ba pare li mu communiqué gis naa ne bu doon ma la du ma waxee noonu li mu ko waxee jàpp ma ne noonu la ko waroon a waxee mais loolu lu ñu ngi xam la rek léegi nag moom kon dafa war a gën a fexe ay nit entouré ko moom sëñ Bass ñu xam communication parce que communication dafa am verbal ak non verbal. est-ce que xam ci wàllum satisfaire ñi nga xam ne ñoom la ñu yor seen commune muy askanu Touba est-ce que xamewuñ ko ci élection yi nga xam ne jaar nañ fi ñu gagné leen ci 60 et quelques contre 11 000. xam nga dafa am lu am Maroc. printemps arabe jógee Tunisie. 79 contre 11 000. laal Libye laal Égypte Mohamed VI roi la non. waaw dafa waajal mbir mi jël lu bari pouvoir boo xam ne moom la buur bi yoroon mu am lum ci wàññi dooleelee ko premier ministre xam nga premier ministre ba dañ koy fal mu dooleelee ko xam nga loolu lan la woon pour Maroc xam ne ci kat am na lu mu wàññi ba printemps arabe bi wër na fépp Maroc rek la laalu te gis nga développement Maroc moo tax man loolu damay wax ne tey maire Touba maire bi le maire mënoon nañ ko tey bu ñu defoon statut spécial mënoon nañoo def maire bi ba nga xam ne du doon kenn day am première ba 7 personnes yoo xam ne ñooy dogal 7 personnes yi mën nañu jël 3 yi la xalif di ko tànn 4 yi ci des population bi di ko tànn te teewul baatu xalif bi di fi nekk maanaam li ma ciy wax mooy ni ñuy voté Touba bu ñuy vote maire bi ñu koy voté mais dafa am loo xam ne bu ñu voté ba pare équipe municipale bi dafa am loo xam ne askan wi ñoo koy tànn mu amaat ñeneen ñoo xam dañuy am droit de veto ñoo xam ne xalif moo leen di tànn ba pare di doxal kon ki ñu fal dana doon koo xam ne askan wi koy taal mais conseil yi ko mën a destituer tamit yooyu xalif bi lay doon maanaam ñoo ciy ëpp doole ba nga xam ne moom dana xool li muy def xalif bi bu baax waaye dana xool tamit électeurs yi ko falaale nga xam ne day nekk ci diggante yi day équilibré man pour man proposition boobu laay joxe parce que bu ñu bàyyee lii di am nit ñi di loo daan dégg laat ka lañ daan ŋaañ waaw léegi dem na léegi ba coow li dem ci fara bi lañ daan ŋaañ fara mooy maire bi waaw léegi mbir mi léegi yamatul ci fara bi mi ngi dem ci farba bi ci porte-parole bi léegi waaw parce que
xam nañu li ngay wax xam nga communication mooy lépp te nag yoonu murid daaw ko am waaw ñeneen ñi daan nañ ko am de waaw bi sëñ Saaliw wuyjee boromam Ablaye Wade moo sàkku ci sëñ Baara man maa ngi fàttali ko waxtaan woowu bi sëñ Baara sëñ Ablaye di jaale si waaw seen waxtaan woowu mu ne ko pour mu wut ku mu doxale seen diggante loolu moo ñu jox ñun te muy lu loo xam ne jamono laaj na ko mais nag ni ko jamono laajee est-ce que un bon porte-parole bu méngoog jamono ji est-ce que moom lañu am li ma bëgg a jeexale muy révolution bi nga xam ne la nouvelle révolution sax laay wax bi nga xam ne jeunes yi léegi soobu nañ jëm ja te it dafa mel ni nanguwuñ kenn baare leen la route muy kilifa diine muy